lay dalal jàmm yoonu Louga bi moo lay génne dëkk boo ñëwee tamit ba carrière mbedd yaa ngi fees tel te kenn defu ko fa loolu waa PAM yi ak riverains yi ñoom fay sotti donc ñu jàpp ni war na mairie war na mën a am ay pexe yoo xamante ni béréb boobu non seulement buñ ko poussé ba mu dugg ñu fexe ba nga xamante ni nag danañ ko defar soit ñu jox ko ay promoteur wala ñu barbar ko teg fa gardien boo xamante ni kenn dootu fa tur loolu parce que jàpp na day impacter négativement si enseignement apprentissage yi am ci Dahra 5 boo jëlee tey dëkk kii bu mel ni foyer fu jeunes yi di daje Dahra amu fi centre bii moom moo fi benn centre lañ am pour di fa daje di fa mën a def suñu ay mbumbaay suñu ay réunion suñu ay kii centre bii tey buñ deful ndànk mi ngi nekk si état de délabrement avancé douche yi xale yi ñu ngi koy commencé di yàq loolu lépp lu ko waral parce que le maire dafa war a nommer un gestionnaire koo xamante ni moo fa toog di veiller di kii boo koy. foyer aussi amul courant. foyer amul courant. compteur ba démonté nañ ko man j'en ai discuté à maintes reprises avec le maire. foyer dañ fa war a indi courant loolu nécessité la mënoo louer foyer avec une somme de 10 000 francs ba pare ngay dem encore di wuti groupe mais dañoo nekk si ab village wala jamono yu archaïque yooyu si c'est Dahra yaa de l'électricité dañoo war a fexe ba nga xam ne dinañ delloo compteur bi foyer ci ay diir nag ay jeunes ñoom ñoo doon organiser foofu def sàccum courant ba waa Sénégal ñëw démonter ko mais bu ñu ko démonter xale yi toog nañ lu mat ay at foyer amul ko maintenant dafay war mairie nag mu indiwaat ko rétablir ko ba pare teg des garde-fous nga xamante ni loolu du am loolu su ma nee nekk c'est parce que le gardien qui était payé pour vérifier pour assurer la sécurité des lieux liggéeyam dafa des wala nekk foofu. parce que mairie aussi budget bi ndax doy na ndax am aussi les moyens parce que li nga wax léegi ay moyens moo koy def parce que sax suñu information yi ñu am ñoo xam ne ñu ngi nekk ay employés au niveau de la mairie parfois seen salaire duñ ko gaaw a jot dañu am problème sax pour jot seen salaire ça veut dire que ni mairie bi amul xaalis xam nga Sénégal booy xool mun ma gis ak benn mairie ak commune boo xam ne rek ñëw na rek maire bi développé commune bi quoi au niveau du Sénégal parce que dafa am yeneen problème am problème de budget lay am problème de moyen lay am yow en tant que citoyen en tant que jeune yan solution ngay préconiser pour yooyu noonu pour mairie mën a am ay budget yu doy mën a am aussi ay moyens yu doy ba ñu mën a liggéey seen liggéey mu waree. waaw jërëjëf man jàpp naa ni problème mu budget bu nga ko waxee budget dafa am loo xamante ni tam économistes yi ñoom ñoo ko gën a xam dañ koy wax la sincérité budgétaire budgétaire mënoo ne dama koo dëgg ci nomenclature bi daal ne frais de bornage par exemple Dahra nga xool ni mu mel nga ne maa ngi ci seetu 80 millions nga dem année bi jeex nga recouvrir ci 2 millions loolu il va de soi que bu année bi jeexee boo amoon budget 300 millions budget 200 nangam millions ngay am léegi da ngay am ay problème pour réaliser yenn réalisation yoo xamante ni da nga koo tënkoon xam nga lan moo fay des dafa am ci budget ñaar investissement ak fonctionnement xam nga lu lay dese fonctionnement mooy rek lan la mairie bi di doxe les salaires le carburant l'eau ak yooyu moom moo lay dese mais loolu la mooy doxal mairie dëgg la mais dafa am tamit population bi loo xamante ni ñoom ci la ñuy gis seen bopp mooy les réalisations sama bàjjen ji dëkk montagne bëgg na saa bu xëyee di am ndox ci buntu këram sama nijaay ji dëkk fële fàkk dëkk bëgg na courant bi jéggi ko ba doomam buy jàng total sondel man mi nga xamante ni jeune la bëgg naa beneen centre wala ay salle de spectacle. xam nga Dahra commune bu mag la parce que nga muy dugal par dimanche comme ni su ma déggee li nga wax ne bëri na bu ñu xoolee daral gi bu ñu xoolee tamit li nga xam ne moom mooy terrain yi bu ñu xoolee marché bi ak yeneen domaine boo dem mu ngi dugal xaalis te léegi wax nga ko ci biir wax nee nga bu ñu wantee 80 millions la ñu bëgg ci frais de bornage bi mu ñëw mu nekk 2 millions est-ce que ça veut dire que ni dafa am ay njuuj njaaj ci biir wala est-ce que dafa am ay njuuj njaaj est-ce que yow ki vois que ni aussi affaire yi ñu ngi koy gérer c'est sérieux. waaw jërëjëf ay njuuj njaaj mënu ma ko wax li ma mën a wax te xam ko moom moo di war nañoo mën a teg ay politique pour booster rentrée de fonds yooyu bu ñu nee frais de bornage par exemple daal si réclame daal si def prévision budget nag c'est prévisionnel
d'accord naa nga def prévision 80 millions mais nga am 50 wala nga am 40 waaye bu faible dafay fekk ni tam politique d'information et de communication vers les masses amul da nga war a informer nit ñi ñaax leen xamal leen ne seen parcelle boo ñëwul fay les frais de bornage mairie bi am na droit désaffecté ko attribué waat keneen léegi si communication boobu dina tax nit ñi dina ñëw nangoo acquitté wu ci seen obligation yooyu benn kii tamit benn constat tam laay def ci sama ay gëstu ak yooyu laa ko xamee moo di daral gii liñ ko sëf ay la yowén loolu demeewul noonu mënu ko daal waaw li ko population bi yaakaar loolu nag c'est à la décharge de la mairie dañ koy wax te yàlla tax parce que dama ci dem ci collecteurs yi damay dem di xool di waxtaan ak ñoom am na période yu muy doon ci noor bu nooree lool ba pël yi dem dara gi di dugal ba xaalis bari boo xoolee Pape Sarr ay jamono signé woon na fi benn convention contrat ak GIE boobu il leur demandé combien 24 millions je pense 24 millions la leen doon laaj annuellement GIE bi joxe donc nit ñi liñ foog ne daral gi mën na koo dugal ci ay millions mais mu ngi koy gagné ci marché bi non ay la yowén dem loolu moom dëgg la moom mooy li wér moom mooy li am xëy nag am na moment yoo xamante ni xaalis bi dina xaw a gën a bari am na moment yoo xamante ni si at mi xaalis bi dina gën a faible te loolu képp kuy acteur économique ci dëkk bii xam nga ne loolu moom dëgg la ndax bu nooree dana laal tailleur dana laal commerçant yi dana laal ñëpp Jolof la waaw bu sàmm si demee rek économie bi day sooxe bu nawetee économie bi moom mois d'août bu Jolof buy dox di taw kenn attanu ko si Sénégal. waaw Magatte Diop yow Aly Ngouille Ndiaye nee nga après mu ngi jógee ci réew mi nga ñëw ci Aly Ngouille Ndiaye nekk ci APR ci mouvance présidentielle kañ nga gëj a gis Aly Ngouille Ndiaye kañ nga ko gëj a dégg. waaw Aly Ngouille gëj nañ gisee tuuti yàlla. gëj nañ gisee. mais bu njëkk daal ngeen gisee wala. ça dépend ci jotam. ça dépend ci jotam soit moom moo fi ñëw moom mooy ñëw dans le Jolof comme ça ñu gisee mais man je me suis jamais déplacé. moom bu doon ñëw Jolof da lay woo ne la Magatte ñëw naa Dahra ñëw leen fii wala nu muy demee. non il avait ses propres canaux de communication. yoo xamante ni franchement ñun ñëpp dinañ xam ne Aly en même temps parce que tam Aly li mu fi am si responsable. mënut a woo kenn ku si nekk. ne la jour tel heure sangam lii ak lii ak lii. mais président conseil communal la jeunesse la yow. ce poste là malheureusement n'est pas politique. ah d'accord mais autorité nga rek daal. waaw autorité nga et puis wax nga bokk nga ci militant de première heure comme ni ko waxee. parce que nee nga depuis le début bëriwu leen woon ay plus li ngeen doon nekk ngeen toog kon baax na bu ñëwee Dahra mu woo rek la Magatte ñëw na est-ce que loolu daa war a ko def. loolu autorité lañ yàlla moom moo ko def loolu moom dëgg la mais saa bu daan ñëw Dahra jàpp nañ ni les informations doon nañ ko véhiculer te suñu biir ba nga xamante ni ñëpp dinañ ko am à temps te programme également dinañ xam naka lay tëddee loolu moom amoon na. mais léegi amatul. waaw amatul. loolu nag canal de communication yi dafa dem ba dafa am hiatus dafa am rupture. waaw boo xam ne moom mu yëg ak ñàkk yëg loolu mooy tey à Dahra li nga xamante ni moom. maanaam dafa amoon ñoo xam ne nii ñoom ñoo doon joxe communication bi mais léegi joxetuñ ko. information yi saa ne gars yi ñëw leen di am na wala léegi dañoo téye seen loxo dañoo téye seen information. non seulement mais loolu lan moo waral selon yow lan moo waral ñu téye seen loxo dañ leen a siis wala lan la. rotation d'information non seulement je le confirme am na mais moom tam ñu daan wàccee sur à la base liggéey xanteeg nit ñi saafonte ak ñoom dalal xel nit ñi loolu tam amatul. mais léegi ministre de l'intérieur waaye. waaw dëgg la ministre de l'intérieur boobu nag dafa am deux faces d'une ci parmi les trois personnalités du gouvernement waaw ci gouvernement bi vraiment kilifa la fi amul benn tay ministre bu lay gën a fës mais tam politiquement dafa am tam loo xamante ni daf la koy xañ moom mooy sa base. mais problème de temps waaw da nga waroon a mën a wàcc téye ko
communiquer ak ñoom waxtaan ak ñoom di liggéey ak ñoom jot gi dootoo ko mën a am. kon yow léegi ba léegi yaa ngi moom wala léegi da nga ko bàyyi. man nag jël naa sama ay distance. ah bon waaw jël naa sama ay. mais Magatte dafa teel de. yow kii c'est un ministre de la République nee nga amul jot tout ça comprendre nga loolu te yow bi ngay ñëw ci moom par conviction nga ñëwee ci moom su ma déggee li nga wax parce que nee nga da nga ñëw ngeen invité ko ci seen benn soirée rek mu ngeen doon def ngeen pare na ko il a accepté ça loolu mu nekk loo xam ne lu la marqué la ngeen nekk nga nekk aussi un jeune bon mun naa wax ne instant bi nii amul dara loo xam ne perte nga ko lu ne mën nga ko am parce que xale nga ba léegi nga ñëw mu nekk un ministre de la République gisutoo ko rek information bi jàllul rek nga ne arrêté nga loolu dafa doy waar Magatte. Omar. du wut lu ma am moom yóbbu si Aliou muy jaay du wut lu ma am également moom dugal si politique parce que man yàlla daf ma teel a suturaal ma teel a liggéey. bi may maa ngi ñëw bi may dugg si Aliou muy jaay maa ngi liggéey boobu j'étais déjà fonctionnaire donc du problème wut lu ma am parce que yàlla suturaal na ma ci côté boobu alhamdulilah te doylu naa ci. Deuxièmement tamit du questionner dafa am déggatuñ ko moo tax te y a beaucoup de problèmes yoo xamante ni tey xëy na dama cee jukkul non mais xam nga problème la nga ragal kon nga amul problème. amul problème. non soo nee y a beaucoup de problèmes. y a beaucoup de problèmes yoo xamante ni yoo xamante ni man xam naa moom xam naa xëy na am na mais je ne vais pas m'épasser. kon dafa am ñu lay siis. je ne vais pas gën a jege ministre beeg yooyu noonu wala. déedéet gën a jege ministre beeg yooyu amul njariñ. xam nga li am njariñ. liggéey ngir ministre bi liggéey ngir parti bi lan mooy sa apport ci ginnaawam lan mooy sa apport ci parti bi. mais loolu li baax na jege ministre bi parfois nga xam ne kii moom lay sentir. non boo ko jegee te di ko nax boo ko jegee te di ko nax seen biir camp kon dafa am ñoo xam ne da leen di fii. amul politique nag. naturellement c'est comme ça. naturellement la politique c'est comme ça. Aliou muy tey am na ñu koy siis ci biir APR yaakaar ndax xëy na jege na Macky Sall naka noonu ci démembrement yëpp. l'homme moom nit moom. yow moom kan moo lay siis. non kan moo may siis déedéet kan moo lay siis déedéet non man du question dañ may siis moom moo tax ma dem déedéet j'ai avalé plus de 1000 et une couleurs man bu nekkoon siis moom mooy tax ma dem kon je l'ai trahi à mes objectifs parce que depuis 2007 depuis 2011 man maa ngi fi toog di liggéey gis naa ci lu nekk dégg naa ci lu nekk taxul ma bouger de iota parce que jàpp naa ne je m'étais préparé ci sama xel ak mentalement xam ne champ bii mooy dugg champ politique la boo xamante ni mën naa ni jungle la da ngay résister da ngay dur da ngay am mental sinon tu disparais loolu man je me suis préparé à ça mais nag ce que j'accepte pas c'est comme phagocytose sama carrière politique wala sama ay ambition politique ñu bëgg ci def entre parenthèses là je me rebiffe. réel la ci ngi carrément. je ne le fais pas parce que kenn dugal ma ci. kenn dugal ma ci. am soo xam ne dafa am ku la bëgg a rey. dafa bëgg a rey mettre la en quarantaine. non dafa ñu frigo bi nan la demee. je ne man damay gis ne nag ah ragal. waaw d'accord c'est selon c'est selon. maa ngi bi ragal c'est selon. loolu laa la ci mën a wax. yow newoon nga ragal suñuy question yi keroog rek. loolu laa la ci loolu laa la ci te maa ngi am ay question am ne posé naa la. loolu laa la ci mais tam il faut accepter que c'est droit que j'ai man li nga xamante ni moom laa la mën a wax laa lay wax li ma la mënul wax mënu ma la ko tontu bu mu mën a tontu si clairement li ma mënul tontu également c'est pour moi c'est privé je ne réponds pas à ces questions. waaw kon nag waaw moom la quoi da ngaa ragal rek. d'accord c'est selon. mais gis nga aussi. Ali mi gis na muy liggéey def na liggéey yu bëri te bëri na ay jeunes yoo xam ne tamit dimbali na leen est-ce que yow li nga doon xaar ci Ali maanaam jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom mu defal leen ay promotion wutal leen ay poste parce que même boo nee sax wee bëggoo ñëwoo pour liggéey mais quand même politique ku ci dugg aussi intérêt la parce que intérêt da nga ko ciy xool c'est vrai da nga liggéey pour peuple bi mais da nga si xool sa intérêt est-ce que yow nekkul ne parce que tout simplement amu leen yenn promotion yi ngeen war a gën xaaroon ci Ali
xëy na yéen doon xaar lu bëri ci moom nekk ay sous-préfet pourquoi pas parce que lii moom moo nekk ministre de l'intérieur ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci côté boobu da ngeen fa am déception wala. bon Omar foofu dinaa la fi wax loo xamante ni lu leer la qu'on se le tient pour dit gis nga la politique c'est la gestion la quête et la gestion du pouvoir da ngay dem wuti pouvoir boo amee pouvoir ba pare da nga koy téye boo ko téewee nag Macky Sall mënut a téye pouvoir bi yëpp au Sénégal mun ko centraliser dafay wut ay jawri ku ne mu dénk la dara kooku mën a doxal loolu loolu moom mooy intérêt général parce que ñun bi ñu ànd ak alimu yi di summeeku di liggéey boobu il n'était pas encore membre du gouvernement c'est un acteur de la société civile dugg sax ci politique di liggéey di liggéey di liggéey. xam naa loolu mën na da ngeen gis ne moom liggéeykat la comme que Jolof la daf leen a bëgg bu demee ba nekk ministre yéen da ngeen am dara moom si boppam xalaatul woon ne dina nekk ministre parce que du woon contrat bu mu signé ak Macky laa jigée laa rek loolu man dama koy affaire du woon fenn fu mu taxaw xaadim fa ne bu faloo na ko Macky def ministre déedéet naka noonu ñu nit bi ñu ànd ak moom amoon nañ conviction amoon nañ gëm-gëm ci ne mën naa changer pour beaucoup le Jolof te ba tey jàpp nañ ne mu ngi si parce que tam am na ay réalisation yu bare gis nañ ko yoo xamante ni doxal na ko yoo xam ne amal na fii ci biir dëkk bi ak à travers le Jolof donc ñun tam bu nekkoon ne intérêt moom lañ àndee ba tey àndandoo bi dakk na bu yàgg en 2012 wala 2013 lay dakk mag moom du fekk yàlla nga dee ya mag moom au moins lépp looy def boo ci séntu c'est vrai que da nga liggéey sa peuple mais da nga am bëgg nga ndomb tànk bëgg nga changé bëgg nga nekk leneen ak leneen kan mu bëggul ndomb tànk kan mu bëggul évoluer mais non ndomb tànk du tax nga jaay sa ngor en 7 ans bu nekkoon ndomb tànk mooy tax ma jaay sama ngor dem instant bi nii fekkoon ne à def la sous-préfet kon j'aurais cessé la politique bu yóbbu la feneen kon j'aurais cessé la politique kon du ma toog fii di wax yow wax politique parce que je serai dans l'administration bu def la leneen même bu nekkul sous-préfet bu def la leneen même non yóbbu la feneen gis nga wala ministère am déedéet yóbbu la feneen taxul nga bañ a wax sa xalaat man yóbbu ma feneen wala def ma leneen taxul ma bañ a wax da ngaa xaar rek da ngaa xaar ba non kon man mën naa xaar kon man alhamdulilah xaar naa juróom-ñaari at bon kon jërëjëf Magatte xaar naa juróom-ñaari at kon jërëjëf bu nekk man yéex naa xaar de te pourtant am na ñoo xamante ni ñoo ma fi njëkk maa leen fi njëkk dem nañ seen yoon gis nga Omar amul lu ma ko guddi bëccëg suba ngoon su may ànd ak yow teg ko sur la base de principe yoo xamante ni maa ko gëm ñu teg benn code de conduite gisatuma ne loolu mën naa ci wéy ak yow je vous quitte. léegi tu as quitté Ali. waaw quitté nga ko. quitté naa mais ba léegi yaa ngi ci biir APR. maa ngi ci biir APR. waaw léegi koo gëm. ku ma gëm man gëw ma kenn. ah bon. non du ma gëm de dañuy ànd sur la base du ma bàyyi fal. du ma taalibe ba lay gëm du ma gëm de. da ngay ñëw ñu ànd politiquement suñ mëntu ànd politiquement sur l'islam bii ma gëm. diine ji ma gëm du ma ko quitté moo ci gis lu ma naqadi ma di ko quitté politique bii. kon politique moom chaque instant mu nga quitté. su ma gisee lu ma naqadi ma quitté. su ma gisee lu ma naqadi munul faju. munul faju man lu ma comprendre mooy jógee ci APR ñëwaat ci APR. jógee ci Aly Ngouille Ndiaye mu ngi ci APR nga ñëw ci keneen mu ngi ci APR. xam nga lu koy def. bon leader nga changé quoi. leader rek nga changé. xam nga loolu man dafa doy waar quoi. xam nga lu koy def. parce que le dénominateur commun qui a foi à sa vision. mooy le dénominateur commun bi nga xamante ni yow yaa ngi ci identifié wu xëy nga gis nga ne liggéeyam bi doy na la muy Macky Sall man ba tey jàpp naa ne liggéeyam impact ça va ndax bu ma laajee deuxième mandat mën naa ko koo jox donc man jàpp naa ne man quitté gu ma Macky Sall waruma quitté Macky Sall donc je reste dans son parti. léegi yéen seen ndogu ngeen defoon bi ndogu pour tous bi ngeen pare yoo xam ne moom mooy Maram Sall moom ngeen ko pare woon. yaakaar naa léegi ci gannaaw Maram Sall nga nekk yaa ngi koy dégg instant bi nii. foofu tam na mën a fay dafa waxal
loo xamante ni pour sa information. loolu baax na. c'est vrai dafa am question boo njëkk a laaj léegi daal ne koo gëm. wala waxal na ne gëw ma kenn politiquement. dëgg naa bu baax. waaw maintenant dañuy ànd dañuy liggéey bi nga xamante ni toog naa jàpp sama bopp sama roq man ku ñaan Maram Sall seet si na ma waxtaan boo xamante ni bu xóot la tàllal ma loxo pour ñu liggéey ci benn projet de société benn mouvement bu ñu bëgg a mettre en place. mouvement boo xam ne amul tur. c'est parce que créé wuñ ko. mouvement loo gis. lu nekk ndànk-ndànk la. bi nga xamante ni waxtaan nañ si de long en large man tam j'ai pris le recul nécessaire parce que tam xëy na nit am na lu moom mais am na loo xamante ni ay am di jàmmam ay mbokkam ay xaritam ay wajuram ñoo ko moom ci benn côté. ñooñu je leur devais des explications je devais écouter leurs conseils je devais écouter également leurs orientations. bi nga xamante ni réfléchir naa ci waxtaan ceeg ñu ngi ci war a waxtaan nag diir bu yàgg mu soññaan ma relancer waat sa demande pressante ça m'est tendu je l'ai accepté. Donc pour te dire effectivement oui maintenant je travaille avec Maram Sall. yaa ngi liggéey ak Maram Sall rek. léegi lan moo la encouragé bëgg a lëkkaloo ak moom lan moo la neex ci Maram ba nga bëgg ko parce que yow moom doo gëm kenn mais da ngay liggéey ak nit am na moo la motivé nekk ak moom. bon en fait man jàpp naa ni am na vision boo xamante ni tegal na ma ko pour le développement du Jolof jàpp naa ni vision boobu vision bu baax la bu ñëwee dana gën a améliorer qualitativement les conditions des populations. parce que am na xaalis quoi di Jolof. dund naa ba am 30 ñaata at yu bari mosuma lekk xaalisu Maram Sall. ah bon. moi je le dis clairement et sérieusement. mais Ali moom daaw nga lay xaalis. Ali moom daaw nga lay xaalis. déglu rek mais daaw nga lay xaalis Ali. su ma amee baxal rek non déglu ma ñëw daaw nga lay xaalis Ali. déglul ma ñëw. Ali su ma amee koo xamante ni maa ngi koy sant. di ko gërëm. samay waajur la lu nekk si man ñoom ñoo ko def si man ba ma màgg sama formation ñoo ko fay sama njàng ñoo ko fay ñoo ma doon fay ba ma am liggéey yor sama bopp. par conséquent xaalisu jàmbur moom daf koo ñàkk liggéey ko ba tey di si jariñ donc man xaalisu jàmbur gisuma ko ànduma ak nit parce que am na xaalis ànduma ak nit parce que nangamoon su doon xaalis laay wut je te le jure sur le Saint Coran dem naa fu ñu ko mën a joxe lu bari parce que yàgg naa cee am ay proposition te du léegi jàpp depuis may nekk étudiant la woon avec le PDS jamono yooyu ma lay wax à l'université Cheikh Anta Diop. mais Maram Sall amul dara lu mu la dig ne la après naa def lii daa def lu la dara. ànduma ak Maram ànduma ak moom ci lu muy dig parce que yorul poste de responsabilité dañuy ànd liggéey dañuy ànd mettre en place ce mouvement là muy ab bébé boo xamante ñun ñoo koy bokkandoo porter ko mettre ko en place fexe nag mu ñam. mais Magatte fii dafa bëri ay mouvement ci dans le Jolof am na tem am na Jolof dëggu am na ay yeneen ay mouvement yoo xam ne mouvement yu bëri la maanaam booy xool les mouvements se naissent comme des champignons di bëri rek est-ce que gis nga loolu est-ce que c'est positif ou bien c'est négatif? waaw c'est positif benn côté parce que loolu dafa am lu muy wane day wane l'évolution du champ politique à Dahra du mouvement associatif day wane ne sa vie il y a une vie day wane les jeunes qui sont là vraiment gëm nañ ne développement wu dëkk bi war nañ ci mën a dugal ci seen loxo kenn ku ci nekk nag ci angle bi nga ko gisee ak démarche bi nga bëgg a adapté pour àgg si loolu naka noonu ci noonu le mouvement yu bari judd ay homme de valeur porté ko ñoo xamante ni Dahra moom moo leen gënal lépp loo xamante ni mën nañu am je les encourage dans ces mouvements là. mouvement bu Idrissa Samb bi. Idrissa Samb mën nga koo waxal lu ne. comme Mansour Fall aussi. mën nga kaa waxal lu ne ak Mansour ak Jolof dëggu Mbos créé mën nga leen a waxal lu ne ñooñu def nekk des jeunes. mais doone bëgguñu Dahra ñu bëgg Dahra doone gëmuñ seen bopp
doone tamit xamul fi ñu taxaw. doone am na aussi ñuy wax parfois ñi nga xam ne daara doit être dirigé par ses authentiques fils maanaam ay doomu daara dëgg ñoom ñoo war a jiite mairie bu daara ñoom ñoo war a jiite daara est-ce que yow am na nga wax boobu. lan la ñuy dégg si authentique fils de je sais daara pas non lan lañ ci dégg lan lañ dégg si authentique fils su daara mooy la mooy koo xam ne dañuy compter juróom-ñaari maamam moom fi doo daara wala dañuy compter xool koo xamante ni dafa am ay lien de parenté wala dafa dëkk ndoj wala dafa dëkk roota wala mulal wala lan mooy wala dagana wala feneen lan mooy authentique fils su daara xam nga li ma gëm. mais exemple du c'est pas un fils authentique de daara lii sax. kan mooy dute ci authenticité ak waaw wala déet yow. non déet damaa laajte parce que moom man damay présenté wu fu ma la wax fa laa dëkk. ndoj man ndoj laa dëkk. yow moom tey écart ndoj laa dëkk. yow moom donc tu n'es pas un fils authentique de daara. je suis le président du Conseil communal de la Jeunesse de Dahra. loolu taxawul xam nga lan moo taxaw ah dëkkal ci dëkk bi milité fi bëgg ko fas yéene koo jariñ te bu ko jariñoo loolu moom mooy li am solo mais nga di juddoo daara gi yaroo fi màggee fi te luñ la jox nga di ko te ndiix di jariñoo dëkk bi man jëli benn waay bu jóge ca ndar gi mu ñëw fii tey liggéey dëkk bi moom la gën a donc kenn mënul tax ba ñooñu noonu ñuy wax ñoom fañ dëkk duñ ko dagg wàcc mais kenn moo leen gën a yay tey ci biir daara donc le débat là ça doit être un débat dépassé te danaa la waxal benn mbir Côte d'Ivoire di ko taal bokk la si yow dëkkoo fekk kii dëkk na fi le problème de l'ivoirité moo taal de Côte d'Ivoire moo fa guerre la Côte d'Ivoire guerre pour 10 ans. waaw léegi bu ñu jàllee ci li nga xam ne moom mooy élection présidentielle yi ñu def na ba jàll ko ba ñëw ci municipal yi waaw ay maire fii gis nga mouvement yi wax nga ko bëri na ay jeunes mouvement dem est dirigé par Idriss Samb benn mouvement bi Mansour Fall moom moo ko dirigé benn mouvement bi benn mouvement bi Mos aussi moom moo ko dirigé am yeneen jeunes yoo xamante ni ñu ngi xëccu li nga xam ne moom mooy mairie bu Daara comme ay ñoom Samba Ndiobène xëy na bëgg nañ ak ñoom bu naama Sall xam ne moom encore Maram Sall donc da ngay gis ne li nga xam ne moom mooy élection municipale yi dana serré comprendre nga ñooñu ci ñooñu noonu ma lim koo ci yéene koo yaakaar ni moom bu jiite woon Daara dana ko doxal mu war a doxee. Le problème que je maîtrise le plus muy problème mu Maram. taxawagul publiquement ne man damaa bëgg a jiite commune Dahra waxagul par conséquent moo ko jël daa koy teg di ko analyser. dangay xaar ba mu créer mouvement wax publiquement ne man lii mooy ma sama objectif lii mooy sama ambition ñu ne waa ji Dahra gii lay xëccoo da koo bëgg. ñi nga wax tamit ay déclaration d'intention wala yow yaa leen koy. kan waxu man maa wax rek bu ñu ñëwoon wax loolu. par conséquent man parce que wax nañ ko bëgg. man jàpp naa ne jàpp naa ne dañ ko bëgg maanaam waroon ko bëgg ak keneen. aw ma ci problème bu jotee man fa nga xamante ni doy na ma gis ne kii bu yoree dëkk bi dina ko defar bu yoree dëkk bi dina ko jariñ lëndëm yi dina fi jóg salte yi dina fi jóg ndox dina àgg ci quartier yi mu war a àgg ASC yi dinañ jot seen ay subvention à temps le conseil communal dinañ ko jox ab siège dinañ ko jox sa subvention yeneen ASC yi yeneen structure yëpp dinañ leen dimbale ñu mën a liggéey kooku su jotee moom laay jàppale pour mu jël dëkk bi daal koy mën a yor. kon daal waaw jotoo comme daal Maram Sall xam naa moom nga koy jox. su di que loolu jotagul. ndaxte moom it mu ngi dimbale mu ngi def ay des œuvres sociales parce que daf nga xam ne moom mooy dogu pour tous dogu bi mu nekk dogu annuel chaque année dañ koy amal su ma jubul mooy seen 5e édition xam nga 3e édition. bu nekkee Maram am na yeneen ak yeneen activités yoo xam ne ay social yoo xam ne balaa yàgg incha allah. dama bëgg nga ñëwaat tuuti rek ci dogu bi nu ngeen di def ak fi nga dem ci hôpitaux yi ak leen gars yi waxaat tuuti rek. nga ñëwaat ba ñëw ci xam naa lu ñuy defal léegi bëriwul quoi. waaw jërëjëf pour ndaw bi wax dëgg c'est la 3e édition ñu label bi ñu tuddee ko ndaw pour tous bon à chaque fois ñu koy def ci weeru koor weer wala loo xamante ni jàppalante la ak dimbalante ak yërmande la daal. bon bi nga xamante ni loolu am na ñu jàpp ne ñun dañoo war a def activité boo xam ni dina laa am 3 dimensions. d'abord une dimension sociale
Cela veut dire qu'on avait pensé aux malades cloués dans les lits d'hôpitaux centre de santé yi ñu dem fa fekk fa malade yi dimbal leen jox leen ay dimbal mu nekkoon ay kit alimentaire yoo xamante ni sachet la li ñuy def meew suukar tàndarma ak yooyu yëpp jox ko malade yi bu ñu demee la plupart dañuy def benn remise symbolique li si des loolu yëpp dañ koy remettre médecin chef bi ak équipe am ñoom joxal ñu ko malade yi parce que bëgguñ leen woon déranger. Deuxièmement beneen volet bi mooy le volet là bi ma lay wax social beneen bi partage lay doon deuxième volet bi partage la partage bi moom mooy dinañ togg ay ndogu bu ñëwee ba ci station ba képp koy passant wala képp ku ñëwoon ci cérémonie bi bu timis jotee ñu mën koo séddale foofu. ñu joxe ay t-shirt comme sama t-shirt bi sa t-shirt bi sax foofu laa ko jëlee. ci waaw t-shirt bi ak yeneen ñu jox ko kii ñu sol lii pour décor bi la woon rek. ñu ciy gërëm sunu parrain Esa Pharma ñoom ñoo ñu accompagné woon société la boo xamante ni maaram moo leen yore ñoom ñoo jàppale woon habillé ñu xale yi ak bi jigéen ñi ak hôtesse yi ñoom ñëpp vraiment ñu mënoon a liggéey bu rafet boobu. su loolu weesoo troisième volet bi dafa am nag benn volet boo xamante ni éducation la parce que dañu jàpp ne thème bi li muy am solo joxe ñam bi dañ ci war a jël 1 heure de temps wala 2 heures ñu waxtaan suñu biir moom mooy benn conférence boo xamante ni conférence religieuse ñuy innover nag à chaque fois parce que ñun lu ñu def te xale mën ko def bokk si ñun on prend ça oustaz boobu gone la mais ñun dañ naan jeune boobu la ñuy jël. consommer local. ñu dem wooye sama benn xarit bu yaakaar naa maanaam jëndoon na morgue est-ce que. Baba Mbacc au niveau des hôpitaux aussi amoon na morgue bu mu jëndoon. waaw mais loolu c'était bien avant ça. defoon na fa moom activité sociale c'est vrai jëndaloon na leen benn morgue bu 4 tiroirs daal leen koy may. bële hôpital bee moo tax def lu baax moo am solo ndax ñun bañ fa demee keroog waxtaan ak ñoom ci biir suñu ay discours ba ne leen tey suñu parrain wu bés bi Maram Sall la bi bas ñaa bi fa teewal le médecin chef jëlee parole dafa war a ay la yëwal liberté parce que tiroir morgue bi ngeen gis daara jooy na ko ay at amu ko woon Maram Sall moo ko jënd à hauteur de 7 millions daal ñu koy jox donc kon na di ko ñaanal ci loolu donc ñu jàpp ne lu baax la loo xam ne defoon na ko mais nit ñi ba tey ñu ngi koy fàttali donc di ko ñaanal yàlla tam yàlla fay ko ci acte de grandeur boobu mu def lu ci seen yàlla ko yàlla may damay ko bépp doomu julli dama doon ñëw rek si beneen côté bi muy éducation ñu jëloon benn thème bu am solo muy la crise des valeurs jàpp ne jamono yi ñu toll ñun surtout ci jeunesse bi jikko yi xaw na doy waar xaw na yàqu ñu woo oustaz boobu ne ko waxtaanal ñu ci diine lu ci lislaam wax ci weeru koor bi macha allah mu toj ko waxtaan si ba indiwaat xale yi bu baax a baax donc daal ndogu pour tous bi ci ñetti angle yooyu lañ ko defee. merci ci sant yàlla bu baax. merci ak partenaires yëpp tamit ñu leen ciy sant. ok ñu leen ci gëm rawatina. merci Magatte kon xam naa ne affaire yi jeex na émission bi jeex na tàkk kon dañ lay joxaat kàddu gi rek nga def sa appel nga daal di tàggatoo ak nga xam ne moom mooy internet yi ñu ngi seetaan ku ne waaye depuis les États-Unis ay France dans le partout. ñuy envoyé ay messages yoo xam ne ñu ngi seetaan comme nga tàggatoo gars yi rapidement. jërëjëf Omar Télé Jolof maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm parce que tey mën naa ne interview bi gëj naa ko accordé lool mais vraiment dama si as waxtaanee ak man franchement dama jàpp ne ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. effectivement yéen lu ngeen ñu woo rek dañ ciy daal di sawar. te am na question yu bari yu ñu waroon a mën a waxtaanee xëy na man bu ma toogoon sama kër di ko wax du jàll mais yéen ay porteurs de voix ngeen di ngeen ma ko mën a jàllaleel ba États-Unis ba France ba Dakar donc à travers la nag maa ngi leen di gërëm di leen encourager nag di wax ne fi ngeen teg seen tànk foofu la parce que tam gone day entrepreneur lii ngeen def nii di koy xeeb ëllëg mën na dem ba jur leneen ak leneen donc daal maa ngi woo Jolof gépp nañ leen jàppale ñun tam gars yi nañ abonné nañ dugg si site bi YouTube abonné Télé Jolof soo ko defee affaire yi gën a mën a bari ba njariñ li mën a gën a yokk quoi may ñaan également toute la jeunesse de Dahra ñu mobiliser autour de l'essentiel bokk ndey bokk bàyyi en dehors des chapelles politiques ñu liggéey ngir suñu dëkk avancé noo ko damay féliciter tam de passage benn collectif bu am solo mu gis fan yi Mbos créé ko sama frère
maa ngi koy félicité di ko wax ne on suit ça ñu ngi ci biir en tout cas courage nañ booloo loolu mooy jëmale dëkk bi kanam nañ xel di xel yi te boo joxante loxo daal. merci jërëjëf Magatte Diop jërëjëf aussi les internautes yi nga xam ne ñoom ñooy saxoo télé Jolof ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ak baax rawatina nag seen émission muy ëttu Jolof yi di jaajëfal bu baax a baax Cabalil moom moo nekk ci wàllu technique bi donc ñu leen di daje rek beneen arab incha allah jërë ngeen jëf merci beaucoup. merci jërë ngeen jëf.